أعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فم وعين وحين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فقس بيدي يا جعل الحال بين الكاف والنون إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd bu sell di nuyoo bu lislaam di baatu salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di leen baalu xaq ci weer wi ñu nekk te di leen baal xaq di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa diine yi kilifa aada yi ak mboolem mbindaafoonu yàlla kenn ku nekk ñu ngi leen nuyu di la ziar di la jox cër bi nga am ci sa borom di leen baalu xaq ci koor gi te di leen baal xaq ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala yal nañu yàlla boole baal te nangul ñu li ñu ko jaamu mu néew mu bëri seenam toll ci daraja yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni rek ñu dellu ci war suñu émission waxtaanu koor di ko ànd ak suñu caméraman al oustaz Baba Lo bu Serigne si Ahmed Tidiane si al Maktoum di ko nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla yal na yàlla sàmm ko te aar ko yéene bi mu am ci télé bi yal na ko yàlla motalil bi jaay sidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke soppeem ba Mawlana Ahmad Tijaani si al Maktoum ak mbooleem ñu ngi ko bokk ak ñëpp ñu ngi leen di ziyaara di leen jox seen wàccuwaay bi ñu am seen borom xam naa di dellu si waat rek suñu émission Faddu Diine damay waxtaanu koor keroog ñu ngi woon ca buntu yi nga xam ne mooy doon wax kan la koor war ak li nga xam ne mooy yàq koor ak yëpp duggoon nañ ca wax ngëneelu koor ya wax ñaata koor mu am tey nag ñu ngi war a commencé ci ñi nga xam ne mata yajibu al mukallafi sawmu ramadan mooy kañ la mukallaf bi wala kañ la nit ki di commencé war a woor li ñu tuddee weeru koor comme waxoon na la ngëneel yaag yëpp tey mu lay wax nag kañ lay war ci moom nga xam ne dafay woor weeru koor yeneen dana war ci aji jullit bi muy woor weeru koor bu demee ba nekk majeur nag dañ ko xàmmee ci mbir yi sharia jàngale ko te mooy bu njëkk ba mooy di dafa am li ñuy tudde ci ay at 18 ans wala sax dafa nekk loo xam ne at yi dafa jëmm ji dafa jiitu at yi te mooy mu précoce waaye am na màndarga yi sharia wax ne bu ko nit ki amee war na ci moom lépp loo xam ne da koy def ci yiw dañ koy bindal tiyaaba lépp loo xam ne da koy def ci safaan dañ koy bindal bàkkaar ndem jéggulu ko boromam màndarga yooyu bu xasee ñëw ci nit ki rek loolu la ñuy tuddee al mukallaf mooy ki toggu jëf koo xam ne lu mu defeti rek allahu subhanahu wa taala am na malaayka yu mu ko booleeg yoo xam ne dañuy jël présence ci moom ci jëfam ju baax ak jëfam ju safaanoo loolu leen tuddee al mukallaf mooy ki toggu jëf koo xam ne lu mu jëf yàlla fay ko ko malaayka yooyu la yàlla tuddee raqib ak atib ñoom lañuy waxaat ñoom la ñuy tuddee waat ci biir bàmmeel munkar ak nakir ñooñu nag ñi ngay commencé ak yow ci boo nekkee majeur mooy am nga 18 ans wala sax nga am li ñu tuddee karaw naq danañ ko xàmmee ci sharia ki majeur wala nga am li ñu tuddee karaw poqtaan loolu tamit danañ ko xàmmee ci majeur wala nga gént mel ni ko am rapport am lu génn ci sa awra loola danañ ko xàmmee ci kii nga xam ne majeur na kon nag bu la arrivé xamal ne bu la weeru koor fekkee yow jullit bi te bu la fekkee te nga man ko sharia daf lay wax nga woor ko moom la wax nag kon mu ne yajibu alal mukallaf sawmu ramadan war na ki majeur mu woor weeru koor li tax ila iza tasbata ru'yatul hilal ñu nag kañ la koy def mu ne bu weeru koor feeñee bu yëgee ni na weeru feeñ na ki nekk mukallaf kooko sharia da koy wax na war na ci yow na nga woor ko ndax boo ko wóorut day am sanction yu tegee sa kaw gis nga ki tey bañ a woor te weeru koor jot mu bañ a woor dara dalu ko daf ko neex ci coobare mu bañ a woor sharia dafa am yu mu daan yi mu teg ci moom te moom nee na boo doon fayoon boo fayaatoon benn fan wala fan ya nga leboon sax boo ko doon woor at
atum yàlla sax wala diiru àdduna nee na yàlla du tee sanction dana ko teg ci yow ndax li nga def moo ñaaw, acte bi moo ñaaw. moo tax dañu bëgg rek boo ko mënee comme ni ko sharia jàngalee nga mesure man ko, amoo benn ngant bi tere woor, sharia daf lay wax bu wooru koor feeñee da ngay war a woor. moo tax mu ne rajulan aw nisaa, bu dee góor wala jigéen bu mesuré rek koor war na ci moom, da ko war a def. sallallahu alayhi wa sallam nee na suumu li ruya waftaru li ruya, nee na na ngeen woor bi ngeen gisee weeru koor wi, waaye na ngeen woor it bu ngeen gisee weeru koor wa. nee na fa in ghamma aleykum fa akmilu iddata sha'ban 30 yawman, nee na bu dee dafa nëbb ci yéen ca commencement ga wala ci wari ga, mottali te fekk ngeen am 20 fan ak juróom-ñeent, nee na ngeen mottali fan weer mu mat sha'ban bu ngeen passé weer dugg sa weeru koor. kazalika nun la ko waxee sa wari ga it bu dee dafa nëbbu ba gisu ngeen ko, nee na mottali leen koor gi fanweeri fan bu ngeen xëyee ngeen doog a def seen julli. nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na sharia di la wax ne aji woor ki man yajibu alayhi sawm, ki nga xam ne woor daf ko war nag nan lay war a def la mu ne yajibu sawmu ala kulli muslimin, kan la kon man yajibu alayhi sawm, kan la woor war ci moom. est-ce que képp kum neex rek da nga war a woor wala déet? parce que sharia dafa am nu mu organisé wu. moo tax ki woor war ci moom nag moom la lay wax mooy kan. wax na la kii nga xam ne dafa war na ci kawam mooy ki majeur, kooku force dafa war a woor bu amul benn ngànt. kii nag dafa lay wax nag beneen bi man yajibu alayhi sawm, kii woor war ci moom nag kan la ci biir jullit yi wala ci biir mbindaafoon yàlla yi. mu ne yajibu as-sawmu ala kulli muslimin, nee na woor nag dafa war bépp jullit boo xam ne aqilun dafa am xel. bu waxee muslim bi yóbbaale na muslimatun, da ko góor a rek, waaye bu waxee góor ak yóbbaale na jigéen. moo tax mu ne dafa war bépp jullit bu góor ak bu jigéen yépp. kon moo tax mu ne aqilun, li tax woor di ko war, koor gi waroon ci moom te mesuré, li tax muy gën a war ci moom nga xam ne bu ko defu day am sanction ci borom bakkar, mooy na nekk koo xam ne aqilan dafay am xel. bu dee am na xel te weeru koor fekk ko fi te dara dalu ko, amul benn ngànt bu ko teey ñàkk woor, dafa war a woor. wa illaa bu ko defut dana am bakkar. moo tax mu ne aqilan day am xel. waaye baaligan moom la wax sànq, dafay war a mesure, moo xam góor la wala jigéen. bu mesuré rek la koor di war ci moom, waaye bu mesure bu wooree tamit nawaafil lay doon ci moom rek, daf koy neex mu woor, ñàkk koo neex mu du woor. moo tax mu ne kon kii woor war dafay nekk koo xam ne aqilan day am xel, baaligan dafay nekk koo xam ne ku mesure, waaye xaadiran alayhi ki woor war it dafay nekk koo xam ne day mën a woor. kon da am na koo xam ne dina nekk am xel, nekk jullit am xel mesure te du mën a woor ndax ngàntay tax. moo tax sharia si teel la ne la ki woor war nag mooy ki nga xam ne am na xel, mesure na, waaye am na kàttanu mën a woor. ndax nit dina am xel mesure te du mën a woor ndax feebar mën na koo dal, mën naa am bu dee jigéen la mën naa am ndogu ngànt léegal wala ni muy demee noonu comme yooyu. moo tax mu ne bu boobaa ki am xel kooko war na ko te mesure te am mën a woor. min ghayri mashaqatin bil lagwi, te amul benn coono boo xam ne da koy teg bu wooree woor gi da koy indil problème booba. mu ne bu boobaa jullit kooko nag koor da koy war. moo tax mu ne waqat qadamat adalatu fi sharatil baabi. wax na ba léegi nee na bu dee xale bi nga xam ne nag mënul woor wala matagul woor, kooko dañ lay jàngal rek, dafay neex man nga ko ci tarbiya muy jàng. waaye bu dee dem na ba mënutul woor nag bu ko forcé, ndax charia teggu ko mu woor. comme ki am juróom-ñaari at wala fukki at yu nga xam ne mesure agut, kooko charia daf koy neex rek mu woor, waaye bu ko neexut mën naa bañ a woor. noo tax doo ko ci dóor, doo ko ci forcé. waaye bu demee nag ba mesure nag te man ko nag boobaa nag charia day teg ci moom droit boo xam ne dafa war a woor bu dee mën na ko. moo tax mu ne koor nag dafa am ay ponk, arkaanu sawm. nii charia amee ay arkaan noonu la koor amee arkaan yii nag boo ko jalgatee ci koor gi rek sa koor dootul yéwénati. moo tax yi subhanahu wa taala wax na ci téere bi ne wa kullu washrabu hatta yatabayyana lakum xaytal abyad min al xaytal aswad min al fajr summa atimu siyaama ila layl. subhanahu wa taala nee na dañu lekk ci guddi gi, washrabu nañ naan lu ñu neex, lekk lu ñu neex ba bàyyi hatta yatabayyana lakum xaytul abyad min al xaytul aswad,
ba bañu mën a xàmmee wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex ci biir lëndëm fajar. bu ko defee nag buñ xàmmee ne wëñ gu ñuul gi léegi ñuul la, xam ne wëñ gu weex gi gu weex la, subhaanahu wa taala nee na nan jàpp suñu koor foofu jëm ak moom ba guddi ga jot. bu dee fii nag yaa ngi koy natt léegi kon bu ñu salaatoo rek bàyyi lekk bàyyil naan bàyyi lépp li yàqu koor ba bàyyi jant di so. bu dogee nga doog a dog nag ya xaraam yi nag nga xam ne moom bu waroo ko woon def sax avant koor nga xam yooye moom doo ci delluwaat. kon yooyu delluwaat yi bu ñu la bàyyi lekk bàyyil naan bàyyi lépp li yàqu koor yay yàqu koor yi nga xam ne boo comme ni ki lekk wala naan wala yeneen yi sharia wax na boo ko defee da nga yàq sa koor, yooyu la wax. waaye yi xaraam yi nga xam ne bàkkaar la kenn du ko def, yooyu moom bu dul koor sax dafa lay wàcc, waroo koo def. koo tax subhaanahu wa taala wax loolu ne ñooñ koy def. moo tax bu dee yéene ba nag bokk na ci ponk yi nga xam ne war na ci aju koor gi mu def ko. ba njëkk mooy an niyatu, mooy nga yéene fas yéene woor weeru koor gi. borom sharia yi borom xam-xam yi nag nee na première guddi gi rek ba weeru feeñ am nga droit yéene nga fas yéene naa woor weer bi yëpp. waaye bu la neex am na ñu ne ban nga ko def, waaye sax guddi nga salaat yéene bi du ci dara. waaye subhaanahu wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innamal a'maalu bi niyya. kon bokk na ci koor première charte bi mooy yéene bi nga yéene. dañuy wax ne borom bépp jaamu yàlla booy def rek dafay waral lu koy dëgëral mooy yéene ba ngay yéene, mooy li koy dendaleeg ba jëmale la sa borom mooy yéene ba. ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yëpp mi ngi aju ci yéene bi nga yéene. moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na innamal a'maalu bi niyatin wa innama li kulli amrin ma nawa. bokk na ci ba léegi ñu ne koor man lam yajma'u siyaamu qabla al fajr fala siyaama lahu, ay man lam yanwa siyaama qabla al fajr fala yasimu sawmuhu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kenn ku nekk ci ñun yéene wutoon kooram ba fajar jot wala bañ salaatu, nee na kooku buy wooree wooram bi kontul. kon dafay bëgg ne ci guddi gi nga nawaafile nga dugal sa yéene, wala ba nga gisee weer wi nga dugal sa yéene fas yéene woor weer yëpp. foofa bu la ndog jotee ba amaa gàllankoor ci biir weeru koor yi, ñeneen boo ñëwaatee da ngay jokkuwaat rek na fas yéene naa mottali sama yéene ci koor gi mu continuer. comme jigéen léeg-léeg ngantu régal jot ko wala nifaas, boobaa bu ñëwaatee tamit day sof yéeneem rek beesalaat ko continuer waat. waaw bu la neexee nag sa guddi nga beesalaat sa yéene, loolu du ci dara, du ko yàq. ñuy dem ci sunna yi nga xam ne moom it comme wax nañ arkaan yi, wax ni sunna yi ndax dañ koy ñaxatu rek. sunna yi bokk na ci sunna yi nga xam ne dañ koo sopp ci koor mooy lan ba njëkk wa huwa mustahabu bi infaqil ulama wala isma ala man tarakahu. sunna yi nag buñ ko waxee boo ko bàyyee yàqul koor gi, waaye nag la gën nga def ko moo ëpp tiyaaba ci yow. ndax sunna sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle. yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na tasaxaru fa inna fi suxuri baraka. yonent bi nee na bokk ci sunna yi nga xam ne jaadu na aji woor ki di ko def te bu bëggee barke am, nee na nay xadd, li ñu tuddee xadd mooy tasaxaru fa inna fi suxuri baraka. yonent bi nee na dee leen xadd, donte benn saq tàndarama ngeen di sex wala naan ndox, nee na dee leen ko def ndax nee na xadd barke moo ci nekk. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mustahabun wa adabu yanbaghi ala sa'imin muraqabatu minha. dafa war ci aji koor gi mu sàmmanteeg sunna yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci koor mu koy def. ba ci njëkk sunna yi nag mooy li ñu tuddee suxuur, mooy xadd. Yonent bi hadis ba mu ca wax ñëpp dégg nañ ko, mooy nañu di xadd, ndax xadd kat sallallahu alayhi wa sallam nee na barkeeng ci. kon nag bu dee bëgg nañ dajeek barke boobu nañuy xadd. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aleykum bi hada suxuur fa innahu huwa al ghadaau al mubarak. yonent nee na xadd bi ngeen di xadd de yëgule na mooy seen añu bëccëg bi ngeen doon def, te barke rek moo ci nekk. kon mbokk booy woor ak loo tayal ci jug fajar gi noonu, bu doon da ngay jug ñi naan ndox sax wala ngay mos tàndarma def ko, ndax barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadd nga mën koo dab. na xadis boobu nag nisaa yi ñoo ko solo bi sindaan. sallallahu alayhi wa sallam nag nee na taajilul fitre bokk na ci li ñu gën a bëgg sopp ci sunna yi, ngay taajilul fitre di gaaw a dog, wala maanaam teel a dog. ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yazaalu naasu bi xayri ma ajilu fitre.
yonent sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet wi du ñu dañ mukk di am ngëneelu seen borom wala di yiw di wàcc seen kaw li feeg ñi ngi teel di dog ak lu la ko yonent jàngal teel di dog na fekk jant bi suux jant moom bu suuxee rek fa la dog jotee moo tax mu ne la yazalu naasu bi xayr mu ne nit ñi du ñu dañ mukk di am yiw seen borom maa ajilul fitra li feeg ñi ngi teel di dog kon yow aji woor gi teel a dog kat lu baax la te mooy bu jant bi suuxee rek ba xasaf yi xonq-xonq yuy feeñ nga xam ne heure ba jot na nga daal di dog ndax war nga dog tuuti bu doon 5 minutes sax nga toog ko doog a mën a julli timis waaw wa firu yet li xëy boo xam ne ci xadis mu ne laa tazaalu ummati bi xayrin ma ajilul fitra wa axaru suxar sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet duñ dañ mukk di am yiw ci seen borom li feeg ñi ngi teel a dog di yéex a xadd bi nam la ko waxee ci alquran xataa yatabayyana xaytul abyad min al xaytul aswad min al fajri dem ba xàmmee wëñ gu ñuul ak gu weex gi ci fajar gi te mooy bu ñu salaatoo waaye noo yéex a xat teel a dogoo yéex a xadd yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu yiw la boo xam ne dafay wàcc ci xeet wi kon ñu xamee ko noonu bokk na ci al iftaar wax na ci sunna yi tamit li ñu gën a sopp booy dog nga dogee li tuddee tàndarma wala boo ko amut nga dogee lu ñu tuddee ndox yonent bi daan ko laaj loo daan dogee boo wooree ba ngoon mu ne ñaari tooy yi wala ñaari ñuul yi ñu ne ko ban ak ban la mu ne ndox ak tàndarma Seydina Aïchatu radiyallahu anha daana ko laaj moo tax mu ne alaftaaru ala tamri qawli sallallahu alayhi wasallam nee na dogee tàndarma yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci mu ne iza aftara ahadukum falyaftaru ala tamrin fa innahu barakatun fa in lam yajid tamran fa maa'u fa innahu tahur sallallahu alayhi wa sallam nee na yow aji koor gi boo demee bay dog sa koor nee na boo amee la ca gën ca dog ca sunnaal ko nee na boo amee tàndarma nga jël tàndarma boobu dogee ko moo gën fuuf ndax nee na barke moo ca nekk yow mi dogee tàndarma am nga barke nee na bu dee amoo tàndarma nag ne nga jël li ñu tuddee ndox ñu ne ko ya rasulullah mu ne ndox ndax lu laab la fa innal maa fa innahu tahurun kon aji woor gi boo wooree ba ngoon amos bu doon benn tàndarma dokkee ko ndax barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci dokkee tàndarma nga am ko wala amoo tàndarma nee na nga jël ndox ndax nee na ndox ko fa innahu tahur lu laab la ndax mu taxar ci la ñuy laabloo kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ala rutbataani fa in takun rutbatan fa tamraani nee na booy dog nag aji jëlee nañ ci anas mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu yuftaru qabla an yusalli mu ne sallallahu alayhi wasallam daan wax nee na nañu dog bala ñuy julli waaye nee na yonent bi moom da daan dog kooram avant muy julli timis moom laa la wax war nga dog toog sax bu doon mini 5 minutes doog a mën a julli moo tax mu ne fa in takun rutbat fa tamraani mu ne boo amut du tooy ñaari tàndarma baax na ba ñett loo ci am baax na bu dee amoo benn nga am nga jël boobu fa in lam takun xasan loo ci am rek baax na moo tax mu ne yii dañ ko sopp yustahabu iza aftara al muslim ala tamrin sopp nañ aji woor gi bi woor ba ngoon buy dog mu dogee lu ñu tuddee tàndarma bu dee am na ko waaye wétaran nag ba ca gën nag nga xam ne borom sharia yi ahlul fuqaha yi dañ ci dajee nee na ba gën na nekk boo xam ne witar la mooy lu tóol maanaam booy dog nga jël ñett wala juróom naan daal li ngay dogee na tóol tàndarma bi daal na tóol loolu la ci gën bu dee tàndarma la moo tax mu ne na nekk loo xam ne lu tooy la waaye na tóol bu dee tàndarma la subhanahu wa taala nee na kullu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin nee na bi ngeen xasee dog seen koor nag yéen borom bi nee na ngeen lekk naan waaye bu leen yàq ndax man yàlla subhanahu wa taala bëgguma aji yàq ji kon loola daf la koy wax ci koor yow aji woor gi nga xam ko bokk na ci yi nga xam ne sharia daf la koy jàngal ba léegi ci aji woor boo woore yii nga xam ne yow aji woor gi war nga ko xam mu ne man booy dog mu ne man fatara sallallahu alayhi wasallam ne man fatara saiman ala taamihi wa sharabi min alxalaal sallat alayhi almalaikatu fi saati shahri ramadan wa salla alayhim jibril laylatul qadri wala lu ngëneel bu sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ne nag képp koo xam ne si ñun da nga woor ba ngoon nga jël sa ñam nga jox ku wooroon mu dog ci nee na xamal ne yow muy def loolu ëllëg yawmal qiyaam yàlla day wax ne malaaka yi julli leen ci diw waaye na ngeen ko
ci bépp saa ci weeru koor gi yëpp dañuy julli ci yow waaye nag wasalla alayhi jibril laylatu xadar nee na guddi laylu xadar nag jibril tamit dana la jullil te yooyu yëpp yow mi nga xam ne yaa fekk ku woor nga jox ko mu dog yaay am tiyaaba boobu kon loola jar na di joxe moo tax joxe yi ñu joxe ci koor gi nii di dog loolu yëpp ngëneel la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko mu ne dafay jaadu na nag ci aji woor gi nag an yakfi jawaarihu amma naha lahu anhu fa yughda basaruhu aw fa yaghuddu basaruhu ala nazr ila al ghadiyatin wa rahiyatin wa yakfu lisaanu an ilkazibi wal ghibati wan namimati wa sabbi wa ma ila dhalika yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jaaduwut ci aji koor gi war na ci moom mu fekk ay cëram ba lépp loo xam ne lu xaram la mu moytal ko def ci ay cëram ndax bañ a ñàkk ngëneelu weeru koor ndax yoo xam ne yàlla da ko subhaanahu wa taala da ko tere ci koor yonent bi tere ko nee na fexe aji woor gi dafay jaadu ci moom mu fekk ci ay cëram ba cëram yi benn du ci laal loola comme yu mel ni li ñu tuddee say bët nee na nga ko fexe gëmm ba fépp loo xam ne yàlla da ko xaramal bu ko ci xool ndax boo ko xoolee dafay wàññi sa yoolu bi nga war a am ci koor gi nee na yeneen yi nga xam ne wa yakfu lisaanu anil kazibi nee na sa làmmiñ it na nga ko fekk ci bañ a wax lu dul dëgg loolu bu dul koor sax yëpp mu lay wax ne bu dul koor sax dafa xaram ci faaxan waaye dafa rawatane weeru koor ndax boo ko ci defee yiw bi nga waroon am ci koor dafay wàññeeku moo tax mu ne wa yakfu lisaanu anil kazibi na nga fekk sa làmmiñ ci bañ a fen wala xiibatu nee na nga fekk sa làmmiñ ci bañ a jëw ci deru gor sa mbokku jullit mais rawatina nee na war namimatu li ñu tuddee na maam mooy say rambaaj di jaxase nee na nga ko moytu yow aji woor gi bul jaxase ay nit nee na wa sabbi da nga moytundiku tamit di ŋàññi nit di ko xas sallallahu alayhi wa sallam nee na aji woor gi yii yëpp da ko war a moytundiku moytul ko ay cëram wa ma ila dhalika wa yakfu sam'uhu nee na déggamit maam na fexe di dégg loo neex yàlla ca bëccëg ndax yiwam di dooleeko boo ko mënee demal di dégg alxuraan wala nga dem jotaay yi ñu jàngalee diine nga fay toog wala ngay déggu téere yàlla bi wala waaraate yi baax na ci moo tax wa yakfu sam'u ani samaati ma yalihi ani zikrillah lépp loo xam ne rek jubluwut ci tudd yàlla rek sallallahu alayhi wa sallam nee na boo wooree na nga ko moytul say cër ba duñ dégg loola nga xam ne yàlla da ko xaraamal ci yow sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yad'u qawlu zuur wal amalu bihi fa laysa lillahi hajja fa in yad'u taamahu wa sharabahu sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da ngay woor te moytandikuloo sa bopp lu ñu tuddee xawlu zuur mooy waxu mbóolantu waxu caaxaan moom lan alquran wax la yusminu wala yu'ni min juu'in nee na xamal ne kooku dafay xiif ak mar rek te amul benn xaaja bi mu am ci boromam yàlla subhanahu wa taala di ko fajal lu dul li nga xam ne moom daal an lekk ak naan rek lay mujj di def noonu na ko continuer def sax moo gën ndax boo wooree pare te téewoo ca làmmiñu ci der gor yi sa bëtit doo xool ci lu neex yàlla leneen yaa ngi xool lii loo xam ne borom bi bëggu ko nee na loolu musiba la ci aju koor gi yàlla na ci yàlla musal sallallahu alayhi wa sallam nag nee na borom bi subhanahu wa taala boog moo wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun nee na yéen yi ñu aji gëm ñi faratal naa ci yéen koor li farataal gi comme ni ma ko farataale ñi nga xam ne moo ñu jiitoon waaye baatu kutub bi borom tafasil dañ ne comme yàlla def na bindal naa leen ordonnance boo xam ne bi ngeen ko jëfandikoo seen santé dina normal comme ni mu ko ngeen ko bëggee kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun ndax bu ngeen ci paree rek ci koor gii ngeen di def seen yaram yi wala seen cër yëpp danañ ànd ak yar ak teggin ni ko borom bi subhanahu wa taala bëggee ngeen nekkee ko ba dootu ngeen defati loo xam ne yàlla da ko xaraamal moo tax subhanahu wa taala ne kullu washrabu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qabli la'allakum tattaqun taqwa bi mooy loolu mooy yar cër yi ba duñ delluwaat ci def safaan gi rek mu ne ay laana tajma'una li anfusikum min adabi naar loolu lépp pour fegal suñu bopp rek musibaam yu ñu tuddee safara sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa saimu min al akli wa shurbi innama saimu min al lagwi wa rafsi yonent bi nee na koor aji woor gi nekkul ne rek mooy lekk ak naan mu ne woor dëgg nag min innama saimu min al lagwi wal rafsi boo nekkul ne woor mooy bàyyi lekk bàyyi naan rek yonent nee na ki woor da nga war a bàyyi lekk bàyyi naan waaye bàyyi lépp li yàqu woor waaye rawatal li ñu tudde al lagwu wa rafas mooy waxantu mbóolonti ak fo moom bu ñu ko waxee bépp fo sharia da ko xaramal
wa rafs ak waxu caaxaan yi nga xam ne jëriñu dara yu yëpp sallallahu alayhi wa sallam nee nañ koy bàyyi. fa in saabaka ahadukum aw jahala alaykum fa qul innani saimun innani saimun. yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na boo wooree sax nit ñëw ci yow pour wax loola def loola lu bon wax ko ñetti yoon na ko man damaa woor ndax mu mën a dem, comme ni ko Seydina Mariama waxee woon ci borom bi si téere bi subhanahu wa taala. maa yubaahu li saimi ñu ne nag li nga xam ne dafa yéwénal aji koor gi nga xam ne fa lañ jeexalee yubaahu li saimi an yadfau an nafsi l xarri wa li itchi bi sababil may ala rasi. nee na danañ yëwanal nag may nañ aji woor gi ki nga xam ne dafa nekk fu tàng nga xam ne tàngaay bi sonal na ko, nee na may nañ ko tuuti mu jël bu dee tàngaay dafa métti lool mu jël mbubbam tooyal ko teg ci kawam wala mu sëlmu wala mu guux pour tooyal ay loram, loola danañ ko ci may yëwanal ko, waaye bu mu jàll nag dañ koy may pour mu tooyal gémmiñam rek ndax mu am lor yu mu xaw di tooyal gémmiñam. beneen ba mu ne wal mat matal comme may nañ ko mu gàllax ndiku wal istinsa wala mu sarax ndiku ci ndax tàngaay bee tax, ndax lor gi rek lañ ci may yu sabu ala rasima siyaimu min al atchi aw il xar. yonente nee na may nañ aji woor gi mu nekk ci tàngaay wu jéggi dayo mu jël tuuti ndox sotti ci boppam tooyal boppam wala mu gàllax ndiku ci tàngaay bu métti nag moo tax ñu ko koy may. moo tax mu ne yu baaxu lahu an yusiixu janaban summa yaxtasilu yéewanal nañ ci aji koor gi bu dee dafa am rapport avant ñuy salaatu wala avant muy xadd moom rapport te sangu ku toon farata dagan na bu jigee mën na xadd continuer woor dem sangu janaba te dara du ci nekk. moo tax mu ne buubu danañ ko nangul aji amoon rapport gi te sangoo gutoon teewul mu mën a woor dugal yéene yi kooram woor te teewul koor gi day baax, sangu farata bi rek lay def bu bare dooga dem julli ji nag, waaye teewul koor gi dafay yéwan te day baax. sallallahu alayhi wa sallam nag nee na yukrihu nag nee na wa yukrahuna asiwaaku inda shafii. nee na sib na nag aji woor gi ginnaaw midi bu paasee, maanaam bu midi paasee sib nañ ci nga soccooti nag ba bàyyi dog di jot. nee na bul soccooti li tax nee na fammu saaimu inda allahi atyabu min rihil miski. niñ ko waxee doone yonente nee na aji woor gi kat gémmiñam ga xet ga muy xeeñ ginnaaw midi noona ba jëm ba bàyyi dog xet googa muy xeeñ nee na borom bi nee na moo gën a neex xetuk parfum misk ba nga xam ne moo nekk ci aljanna. moo tax sallallahu alayhi wa sallam nag nee na kon bu midi passé xasee jot rek dootuñ war a di soccooti wala ñuy boros, nañ bàyyi noonu ba bàyyi dog. moo tax nee na asaimu wa saani ala ma manahu min wa yubaaxu li saayim alxublatu wa naxwi zalika. boobu moom xam naa dañ koy tëb. moo tax maa yukra'u li saayimi lu ñu sib nag ci aji koor gi yukra'u li saayimi karahatu tahrimi an yatazaqu shay'an min at-ta'ami aw sharab aw dawaab. nee na sib nañ aji woor gi tamit muy ñam li tuddee men di ñam aw ñam comme xorom ak yuy dañ koo sib. bu ko defee na fexe bu mu jàll naa def ak yeneen ñaan yi ci wax yëpp boo ko mënee nga di ko def. kon mbokk yi loolu la leen indi loon ci waxtaanu koor, lépp lu ci jub rek ñu xam ne ci mbaaxu borom bi subhanahu wa taala la.